waru ñu négliger fi ñek dañu wara fexé ba tek ay fondement yu wër limay wax Seigne Fallou dafa wax ci affaireu finance alhamdullahi rabbil alamin lola bañ démé ndax ñun toujours fi ñu naxé moy dañ jott xam suñu bop dañ xam lu ñu taxa jott ndax l'islam su fekkene né ñun fi ci aduna dañ fay ñew bokku ñoo ñu gëm né fi la aduna yam manam bu jexé jexna manam nit ñi bu ne la nga dund la neex jexna ñun ñu gëm né yamal xiyam dafa am ñun ñu gëm né yamal xiyam fa lañu jëm fa lañu destiné liñ wax ci bi adama ñëwé ma nga won aduna la ko tax mu and aduna lepp lu ci yalla jublu yalla soxlu mu layal kenn waye tay bu aduna jekki jekki won bu alakhirah jekki jekki won kessé ñew te aduna amul amna ñu dem sawara yalla ñu ci yalla musul amna ñu dem aduna yalla ñu ci yalla boole waye tay ñe nek sawara tay buñ togon ne yalla ñun li da la neex nga andi ñu fi mais boñ joxone occasion pour ñu mëna prouver boba la nak la yalla jox xel doomu adama sepp ko ci minde fi andi ko fi pour mu liggey pour mëna dem fo xamantene bi lo fa feretu do ko fa fek amul bagal bagal accompagne ñun loolu mo ñu conditionner motax yalla ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun loolu ñu koy déggé moy dafa am lu borom xam xam yi wax na juroomi mbir yi kep mom lañ wara deugereul lo gis até bu yalla joxé dina ci ñew ba ni tax finance bokku ci motax buñ ñu leen nax nañu yeen dundu leen seen diina ci seen jaaka seen armel seen tuddu ñu yor leen seen adina liñu wax la laïcité dugal ko ci ñun da nga gis ay julit ay talibé yu wër yo xamanté bi dañuy gëm né l'islam mënul luddul manam diiné rituel diiné bo xamanté bi ay jaamu képp la am té lolu mënta nek ndax bi ci jitu wama khalaq din wal insa illa liya'budun diiné lañu wara ñongal ñongal gi ñu wara ñongal diiné moy lan bu amul ay nit ñuko pratiquer du am jariñ kon bakkan doom adam yalla ñongal ko bo gisé lam ci ci atté waru ñoo ray kenn ci luddul yoon nangam nangam diko def lolu doom adam bakkan do adam yalla dako ñongal tekke lan xelum doom adam ku amul xel yalla toggu la jëf juri waru la dara goné bu majeur gu xamugul dara nit ku doon max sax ba yag sam xel dem même ku nelaw sax yalla tegg ko dara lola xel yalla dako ñongal motax ñu ay drogue ak ay sangara lepp luy mëna yak xelum do adam ndax xelum do adam bi motax nit ki dutu mëna pratiquer diiné diiné ji mom mo tambalé waaw nit koku nga xamné moy pratiquer diiné ndax soxlawul kenn limuy def lepp dako war defal bopam dedet ba soxla amé kenn ku ne war soxla sa morom ci la jëfulenté dik yalla yalla régler ko tek ci ay base kon ñu ñuy wax naan ñu dundu len sen diiné mayoral la sa adina c'est faux munta nek lol munta nek ndax meuno ne da ngay dundu sa diiné yalla tek ay charte ne nit ki soxla na jëfulenté mu tek ay charte yo xamanteni bi ci yonenté ba légui mi ngi fi meuno nek julit motax wa ko seigne toubay ken xamul lan lay bo gisé ñu nan bank man mi day wax deug yalla duddo ci ak julit ci mourid gi yaro ci bamay jangal xaan ñu dima sa ci fiq comprendre mo lool bima démé ba spécialiser jang ci la doga xam lan motax ñuy wax nan bank wurtu nek ci bir Touba muy bank adina yi yalla lu ma ci alcorane ci riba fa adanu bi harbin min allah la taakulu riba ad'afan mudafatan yalla dafa ne kuy lek riba duko jëfëndiko mo xam kiko joxe wala kiko jox yalla dafa déclarer guerre contre ñoo est ce que jullu yi kon dañu bëgg def confrontation ak yalla motax buñu leen di nax buñu naxé nañu la laïcité nax nañu lolu mënta nek mu dess li nga xamne moy alal doomu adama ndax ken mënta wax jëfëlante te waxo alal kon diiné ak nit doomu adama ak doomu adama namuy yokko aw xétam parce que nit ki tam bu doon ñaf yalla ñëk andi kep fofu la yémon kon diiné ji du mëna continuer ak deruk doomu adama yalla yegg ci sax amna ay xéeti daan yo xamanteni bi kuñ ko wara daan bu ko nit waxé te fekkuñ lu mat
ñent nit gis ko ñako wax ñoo ñu lañu duma loolu moy dérob dooma adam yalla da ko ñamal kon biñ démé ba Christ bi dugg ci ñom ndax lo gis dafa am lo xamantene dañu dem ba yak yalla wër leen yow nit ku nek diiné ji du diiné jo xamantene bi rek julé wara ko tuddu doom ñu dem ba yag adina bi dugg ci Christ bu mag te Christ bobu bañ ko sété ba sétlu ko lepp li l'islam di bañ ci ay jëfëlënde buñ ko bayiwon Christ bi di leen dal ak ñom xam nañ jang nañ lu ci bari ci ñun lañ ko jëlé foot ko défar ko jëriñoko xéb lañ ñun liñ am ñom ñu démaat ba te ñom duñ ci rus dara qui non ministre de la justice de l'économie de finance mu Christine Lagarde waxnako né France il faut ñu def France islamique amna fa banque islamique Angleterre ñu ko waxe fi ci Espagne yalla dogal na seen bokk mi taxaw di wax ak yeen premier diplôme bi nga xane ñako don def ñaari julité ja nek muy ay marocain ñi def ay cadre au cadre ci Espagne li ko commencé 7 juin bi ñu passé ci Barcelone ba la 11 juin juroomi fan ñuy jang finance islamique ngir am diplôme bi nga xane kenn du ci julit sax da nga wolena jangal sun ngeum sun l'islam man ma taxaw ci kanam dinu ko jangal parce que la tax moy ñama ca bokal niveau ci buñ ko mëna jangal ci le plan international man ma ci mëna wax espagnol ñu bari di ko xëccio bañ sété ba xamné ña ñew ku ñew fi ci arab ngoy mëna wax jangalé wala ci anglais marocain xeyna degg nañ arab mais espagnol yi xeyna amna ñu degg anglais marocain non mais nak li nga xamné mo espagnol te lolu kon woné na né buñ tejju won ci sun bop rek continuer ci lañ xam kon lola buñ ko man kon nañ delu ci wax suñu xel ta xamné am nañ fi ay sembu yo xamantene burki dembu du trade lañ jogé États-Unis lañ jogé amna fa lolu tam muy am importance ab église bu mag bo xanté bi mom lañ jënd moy keur Seigne Touba di centre nga xamanté bi amna fa salle de conférence bu man def ay julli nit jakka ju man def ay témèr nit ay restaurant lepp li ñu am fi tay lañ fa am ñom mo upp loola yaatu buñ ko doon def tay duñ ci dara waye ñepp contant ci bëkk ci ndax fi amna fi yo xamne julli ye fa nekkon ñu jël ko changer ko def ko lu julli mais may leen nak nañ sét waat bay delu sa sun xel ndax ñi fiñ dëkk ñoko mom ñoo fi manam am kom kom am fi doole seen diine ëpp fi ndegam ñoo dem ba ñak ko ñun jotti fuñ tollu ole kon ñi continuer rek di ci bëgg di ci bëgg di ci bëgg di ci bëgg dañoo wara xalaat ne nam def bo na ci leen ñu mëna def ba ñun du gënaat suñu loxo mu xam naan bu fekkante bi xeyna waxtu yi dafa xawa jégué ñu gattal ko fofu te di ñaan yalla lepp luñ fi am wax ci recc recc ñu xamne doomu adama demé nonu waye liñ ci djiblon de moy lu bax ñu fatelenté fexé don ay talibé fexé tam ba di roy ci suñu kilifa yi am ay référence tay fexé ba liñuy jëfé liñuy dégg ñu diko jëfé ba ñu mëna fexé ba ci objectif bobu nga xamanté bi moy mu khatabatu nasara fi ardihim ñepp mëna remplir condition yi ba kenn ku ci nek wét nga xamanténi bi mom nga ci wara fété nga fété ko ja wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullah waaw dasna ay sen waaw kon xamna né ganaw jeexna ay juroom minute ji les waye ma baye joxat señ lamine wala jankat yi jank tuti ndax xamna né buñ ko enregistré ñu ko enregistré mi ngi dem ci internet bi ñu fexé rek ba toujours di fatelenté toujours di ñaaxanté waye nak toujours nak di fexé ba bind yiñ bind ñu diko tarélu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh